Cheikh Ahmed Cissé indi garab gi la ngeen jàkkaar lool muy régu lu muy def dafay rëyal dafay guddal su awra bi tuutee mu rëyal ko su gàttee mu guddal ko su dëngee mu jubbanti ko 100% naturel la amul effet secondaire ngir jot ci garab yi la defal 77 478 12 12 wala 77 285 38 38 wala 77 372 96 96. asalaamaaleykum mbokku internet yi Dakar People ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay tey nag ñu ñëw seet si kenn koo xamante ne kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal di Abdoulaye Diop Khass sang bi ñu ngi leen nuyu. Cheikh bi maa ngi leen di fay bu baax a baax yéen waa Dakar People di kontaan xam naa bii mooy première. di leen masaw aussi ci coono bi di la wax bismillah. waaw comme ni ngeen ko gisee kii mooy Abdoulaye Diop Khass kenn dootu ko présenté sénégalais yi ñëw nag fas yéene waxtaan ak moom ci ponk yu bëri xam nga ne instant yi ñu nekk ci actualité bu rëy ci wàllu mondial bi loo xam ci mondial bi yow Abdoulaye. comme li nga ci xam rek taal sa télé seetaan. fédération du Sénégal. relation comme maanaam. benn relation boo xam ne am na ci ñenn si ñoom ñoo xamante yaa ngi déggante ak ñoom. waaw loolu nag mbiru vie privée la doo ko mën a wax ci kaw mais l'essentiel li ci wóor mooy man xam naa ni. maanaam daal li ñu leen ñaanal daal yàlla jàppale na daal cheikh bi macha allah. léegi match bii di ñëw yow lan moo ci nekk sa xalaat en tant que sénégalais. loolu est-ce que du ma la ko laajaat. di nekk sama xalaat comme maanaam lu weesu toog seetaan xam nga dew ma ci terrain ba dugg football man mënumaa football tey ba ma dugaloon ci terrain ba ma joxoon neuf ba ma bii du dugg. boo ma tegoon ci défense ba ma dugg ku ñëw dugal. parce que man mënumaa football n'est-ce pas. kon kay ñi mën a football la ñuy ñaan yàlla sunu borom jàppale leen may leen ndam suba rek incha allah. mais en tant que sénégalais am nga benn conseil boo xamante ne mën nga koo jox Aliou Cissé. waaw mais nag jàpp naa ni xam nga nit doo ko jiital di ko faqasal sénégalais nag des fois mu jiital nit ba pare mais ku nekk am nga droit wax sa xalaat moom it mu déglu xool ni fii parce que des fois nit jox la loo xam ni nit a ngi toog te liñ la jox moo la ko gën a xam mais comme Aliou Cissé loolu mooy liggéeyam nag Cheikh bi man du ma entraîneur man fi ne match xam nga lu ma ci xam. jàpp seetaan ñu dugal ma kontaan ñu dugal ma mer loolu laa xam ci match à part ça yàlla mi ñu tiim bu dul match Sénégal fi ne du ma seetaan beneen match pour nga xam ne kon man kiiwu ma ci ba mu ëpp daal mais comme réew la Sénégal lañ bokk dëkk Sénégal dañuy ñaan Aliou Cissé lépp loo xam ne jàpp na ni bu ko defee ñu am ndam rek na ko ci yàlla may ndam incha allah rabbi. waaw coow li bëri na ci internet yi sa mbokk sëriñ yi say ba mënaal jabarkat yi nekk gis nañu ñu bëri génn ne mën nañu indi. waaw kon jabarkat yi nekk ci internet bi ñu bëri génn ne nee nañ mën nañu indi coupe du monde bi Sénégal su leen fédération bi seet loolu yow lan moo si nekk sa xalaat. encouragé leen ne leen fédération bi seet si ndax ñu indi coupe bi dafa xam nga Sénégal nag ñooy topp benn wax di ko xëcc mën a seet fédération bi nag dëgg ñoom it man daal vraiment léegi ma mere leen nañ leen dem seeti liñ bëgg ñu defal leen ko ndax ñu indil ñu coupe bi Sénégal coupe du monde bi ko jëlee baax na de léegi nag comme ñoom loolu mooy seen yéene te mooy seen bëgg na leen fédération bi seet si ñu indi coupe bi man de loolu la am lu ma ca wax nag Cheikh bi vraiment. est-ce que yow jàpp nga ne jabarkat mën naa indi coupe du monde. bu weesoo yàlla jabarkat de mu xam nga tey àdduna nit des fois nga xam sa bopp xam nga luy xam sa bopp xam fii nga war a yem gis nga tey ñun ñii ñëpp koo ci yóbboon ba tefes koo ci dugaloon gaal daw ak ñun ba ca géej ga bàyyi ñu fa boobaa nga xam ne yàlla rek a fi ne ndax doo mënal sa bopp dara gis nga tey bala ngay xam sëriñ yi gën a aay fii ci Sénégal buñ ñu yóbbu woon Qatar solal ñu ay moyens bi xam ñaata lañ ñu dóor 200 parce que kenn xamu ci ni ñu war a téye bal kenn xamu ci boobaa na ji am na ci loo xam ne nañ ko génne ci suñu xel te xam ni football tubaab yaa ngi nii xoolal bis bu ne nga gis ñuy football ndax gis nga seen dëkk ñu wane kenn ni nangam ak nang te xoolal coupe du monde bañ ko dalee jël depuis kañ la Sénégal dafa mos a jël du coupe du monde waaw kon nañ bàyyi loolu te xam ne yooyu ay caaxaan la ça veut dire nit ku nekk am nga sañ-sañ ñaan yàlla ndax suñu borom moo ne ñaan leen ma may leen waaye ñaan gu yàlla nangu moom rek ko xam nit ki nag boo gëmee ni lii yëfi yàlla la yow maanaam da ngay ñaan xamoo ci sa bopp dara ndaxte yow loo ñaan bu bii ba duggee da nga naan ko dugal di wala nga yuuxu comme ñëpp kon kay xam nga ne yow li ngay ñaan sax gëmee parce que ki la may xam nga mu ngi lay mayam déet te des fois nga foog ni yàlla sa ñaan la nangu fekk wallaahi yàlla mi ñu tiim ba mutul mécanicien oto ba wala tailleur ba wala keneen ñaan na yàlla lu mu nangu loo xam ne yow da nga ca daj sax suñu borom wuyuwu la ci pour nga xam ne kon ñaan mbirub suñu borom nañ jël lépp ñu delloo ko yàlla man loolu laa gëm. am na kenn si njabarkat yi du ma tudd tur sax moom mais nee na si lu mu njort ne moom mu ne ñaan mënut a indi coupe moom jàpp na ne yor na ay jinne yoo xamante ne mun na leen a yónni Qatar ñuy dugal bi yow lan nga ci xalaat loolu tamit. pour kan dem dugal. jinne bi mun na yóbbu jinne bi Qatar ñuy dugal. maanaam jinne bi mooy doon footballeur
maanaam mooy doon football ci terrain bi. war na te nee na deuxième bi passé sax moom jinne bee ko dugal. Ah bon. est-ce que man xam nga walaay li nga xam ne seetaanuma ko mais dafa comme moom nee na deuxième bi xam nga nag ndeysaan cheikh bi dafa am loo xam ni maanaam ñaan mënta indi. boo dajale woon junni jinne mën ngaa ñaan ci sa kër ba jinne yi kenn du dugg kon jinne amul njëriñ nee naa la toujours li nga gën doo ko tiitaroo nit moo gën jinne kon nit warul tiitaroo jinne parce que yaa ko gën de benn ñaareel bi mooy nit mooy liggéeyloo jinne liggéeyloowu la kon loolu waroo koo ndamoo ñetteel bi mooy jàppal ni tey xoolal jumaa ji ñuy nodd boo ne woon jinne yëpp dem leen dugg fa kenn du fa dugg ndax ku fa dugg lakk kon ana njëriñu jinne am na ci loo xam ne yor leen seen bopp bi lan moo tax nit tey bu doon tëdd ci néegam bi nga léemu tari fatiha ayatul kursi yu imagineel jinne bu doon ñëw day romb ne kër gi di wër rek waaye du dugg kon ana njëriñam parce que njëriñam bariwul ñun nag dañ ko gëm a gëm ba mar day taal te amul benn njëriñ mën naa la giiñal ci alxuraan jinne amul njëriñ yàlla mii moo am njëriñ ndax moo ñu bind jinne gis nga tey jinne ñàkk xam ci boppam dara moo tax tey nit sa doom juddu mu ñëw bëgg a échanger doom bi pour li nga xam ne mënu koo gis moo xam ne kii yor na jëm mën na wàcc ba et ak moom mu koy dimbali ci loolu kon njëriñ li bariwul ci côté boobu chat est-ce que tey njabarkat yi niñ nekkee ci internet bi duñ am benn ak pacte boo xamante ne dinañ ko lii si suñu doom yi ndaxte lay Sénégal dem nañ ba lépp lu ñuy def dañuy naan nañ seeti lii mbaa nañ déglu ci kii ni man nag li ma jaaxal xam nga Sénégal ñaata millions habitants lañ 17 millions habitants waaye léegi da ngay gis fukki nit yu génn wax rek ñu ne Sénégalais yëpp man loolu dafa may metti nag cheikh bi am na ñoo xam ne seen dignité may leen sax ñuy wax ci loolu gis nga man mi ku lu waay yoroon ci àdduna ñëw waxuma la sax caméra tàkk nga ñëw ni ma loo xam ci marché bi man la jëlaatal sa xaalis nga dem est-ce que dégg nga wax ba parce que sama dignité moo ma gënal waaye dafa am benn affaire bu ma metti rek mooy foo duggi internet léegi da ngay ji ko xam ne sëriñ sépp lay boole saaga te am na sëriñ joo xam seen yoon nekkul ci loolu jomb nañ ko sax yàlla xam na ko ak yonent bi maanaam mais ki nga xam ne nag mu ngi góorgóorlu pour wut dara wala ki nga xam ne mu ngi góorgóorlu pour nangam te nee naa la gis nga dafa doom ni man damay wax ni ci li ma nekk yàlla dimbali ma ci laay fas yéene liggéey ci ba ñëpp xam ma ci mais du ma ut ci yoo xam ne xam nga tey bala ngay xam loolu nañ ñaan yàlla rek léegi coupe du monde bi passé léegi bu continuer ñu continuer léegi ñuy wax léegi ku ko ci bàyyiwul de la góor ga waxoon rek dégg nga wax ba góor ga de ba ndaw sa ñëwee ni ko ñaanal ma am doom da ko ni doom bu jigéen ngay am te yaa ngi ci saw yaa maanaam jël nga biir ndaw si jaaxle mun koy waxtu sàngam bis sàngam di nga ci am doom waxtu woo jot bis ba jot ndaw si am doom waaye góor la ndaw si jaaxle biñ demee ñu góor gi li nga ñaanoon lépp am na mais liñ jaaxal leen rek moo ci amul góor la waaye du jigéen mu ni ko wallaay ba may wax ak yow jigéen laa gis mu ni ko yàlla borom sikkim bu weex bii la bëggoon a fenloo rek moo tax mu dindi ko def ko góor pour nga xam ni sunu borom des fois yëfam côté boobu la koy xoolee nit nag boo xamee ni mënoo dara ci sa bopp jëlal lépp nga jébbal ko yàlla nga noppal man loolu laa gëm. sëñ bi man dugg naa su yëba mënaan la këru sëriñ yu bëri mais tey bu ma duggee fii ni ma la gisee nga toogee ndaxte man damay faral di dugg mais nu may gisee seen i toogaay ak seen i wonewu lan mooy secret Diop Kass vraiment. maanaam wonewu tey ma jël yu xonk teg fii fi ne nag xam nga tey sama jour repos la tey suba boo ñëwoon fii di nga fekk fii day festel doo fi xaj benn nga dugg sama bureau bi ngay fajee mën naa wàcc won leen ko fii doo fa gis lu xonk ba ban njëriñ lam xanaa la sëñ Pape Malick si waxoon nee na dafa dañuy coow benn sëriñ di ko coow moom Pape Malick nee na mu ne xaaral mu dem seetu nekk sëriñ ba ñoo jàngandoo daara nee na ba mu ñëwee mu ngi seet fekk sëriñ bi jël ay lu xonk sol ci benn butéel takk fii nee na mu ni tëll sëriñ bi xool ko ni ko mu ni ko sëriñ bi comme yii lañ gëm ma woo leen ci lii gis nga comme yii lañ gëm amul benn njariñ man sama kër fii lu weesu lii fi may fajee boo duggoon table bi yëpp kaamil alquran loolu laa gëm te ci lay defee lu ma bëgg a def lépp mais takk lu xonk ak sol yëre yu xonk ak sol yi cheikh bi xanaa xamoo tey sa buntu kër boo fa doon tour deret chaque jour ku fa romb daanu bu amee rab day naan fi ne yow bu neexee léegi nga ni sëriñ nga de xam nga la jox daal secret boobu tey ba demee sa kër commencé di la naan la bokkoo ci mais taxul nga faj ko de parce que deret jëma gis moo xabtalu rek c'est simple.
kon mbokki Sénégal ñoo ko déggandoo Diop joxe na benn secret léegi dañ ñu Sénégalais yëpp nga ko jox rek ndaxte Sénégalais yëpp a koy déggandoo donc dañuy ñëw ci benn actualité mooy seen benn mbokk Serigne sax lañ koy wax. mooy Cheikh Ahmed Cissé gis nga fan yooyu bu mu génnee fii propos yi mu fi joxe woon ba waa Jamra mujj koo porter plainte yow tamit lan moo ci nekk sa xalaat. waaw Cheikh Ahmed Cissé dañ koy masawu jiitu. di wax ne rek li ko dal bëri na ñoo xam ne bu leen maanaam ab jullit du yéene moroomu jullitam fitna ndax ci jullit rek waloo jël weñ du ko téemale sa moroomu jullit comme yow maanaam dafa xaram pour nga xam ni kon ëpp na jullit di yéene moroomu jullitam kaso ko dañuy ñaanal Ahmed Cissé fa mu nekk ak ña ko fa fekk ak ñam fa nekk ñëpp suñu borom niital leen yoon ba ñu génn ak jàmm ci barke yonent bi di ñaan di wax ne aussi it ñi nga xam ne ñoom la joteel di Jamra di leen félicité ci gis nga seex bi dëkk bu amul yoon yow mii di nga ko rëcc dinaa ko rëcc keneen dina ko rëcc ndax man bu dee lu ma neex wax sóoraale wu ma samay doom di nga gis koo xam ne dina génn wax li gën a garaaw li nga wax boobu boobaa di nga bëgg a yar sa doom mu tëla dèjà sa TikTok bi da ngay seetaan léegi dugg nga yow la nga jox sa doom sa téléphone mu def nii nga dégg baat boo xam ne da ngay sëgg lu tax doo ñu may xool sa doom da nga koy dégg ku ne def ñuy daal tey léegi jox sa doom mu dugg ci TikTok bi léegi rek mu dégg baat boo xam ne bu siggee xool billaahi da ngay sëgg te bu la ko laajaatee doo ko mën a firil parce que day yàq penc way wuy këpp gaal kenn du ko way ci tefes dafa am wax yoo xam ne dëgg gu wér lay doon mais du looy fësal Ahmad dafa straight lañ koy wax dafa direct boobu tey man dama koy wax tey bu nga xam nga tey lii ko dal ni bu génnaatoon dina xam boppam ba nga xam ne dootu ko defaat ndax tey mën nga jàngale sunu imaam yi ñu ngi jàngale xam nga Serigne Cheikh mas naa ko dégg mu wax loo xam ne tey bu keneen bu ko waxoon ko dul moom mara day taali mais xoolal nam ko waxee dafa sàng wax ja n'est-ce pas am na wax yoo xam ne da nga koy sàng maanaam ba nit ki dégg ko ba bu toogee nag doomam wax bi day xóot ba olof bi day xóot ba du ko mën a wax tey am na baatu olof yoo xam ne boo demoon dëkk ba léegi ñu woowee la ko yow ku la ko wax fii léegi nga saaga nga xeex ak moom te pourtant olof la maanaam dafa am ku ci nekk ak déggin bi nga yor xam nga kii déggee niveau fii ak niveau bi bokkul loolu mooy problème yi moo tax ñu ngi koy mastaw vraiment. da nga waaye Jamra fii ci Sénégal yow noo ko gisee. gërëyee jàmbaar Jamra ñëpp leen war a ñaanal yàlla parce que imaginez yow xeexu mbooloo ngay xeex mais sa xeex dëgg du la tax a xeex seetlu waa Jamra ba xam mës nañ leen a sànni bal ñoom. sànni wax leen safaan ba mu jaral leen ñu jóg porter plainte déedéet mais bu laalee ci société bi rek ñu jóg yow ci nga bokk ci laa bokk ci la keneen ci la bokk kon ñun ñëpp dañ leen war a ñaanal yàlla vraiment Mame Makhtar Gueye ak ñi ma àndal ñëpp. duñ ñëw fii tamit ba ñu te waxuñ ci actualité sport mooy suñu sport national di wàllu làmb ñu gis fii ay combat yu bëri yi ñëw si diggante Balla Gaye Boy Niang Reug Reug ak Sa Thiès loo ñu mën a wax d'abord ci Reug Reug ak Sa Thiès ak ban relation nga am ak Sa Thiès. Salif yàgg nañ macha allah li ma xam ci moom mooy yaru dal teey loolu laa xam ci Salif bëri kersa macha allah loolu laa xam ci Salif Reug Reug it di mbër nekk Sénégal moom it di prouver nekk ci nu mu tuddati déet MMA beeg en plus avant MMA bi arène kii bi waa mbappat bi ba ñëpp xam ko ci vraiment di leen ñaanal yàlla ñoom ñaar ñëpp yàlla may leen tal ak fekke ba bis ba. yàlla jël ndam li jox ko kii mu gën ci moom yàlla na ko yàlla jox ci barke yonent bi te nag su ma doon ñaan nag dëgg na damay ñaanal Salif yàlla jox ko ndam li. Balla Gaye Boy Niang. su may ñaan it damay ñaanal Balla Gaye yàlla jox ko ndam li. gën a jigéen gën a yey nag cheikh bi mu ngi mel ni nag caméra bi nga boole ko nga ni ko moog trépied bi ban relation la ñëw te xam ne nag trépied bi bu dul caméra bu dul trépied bi du toog du taxaw di. xool xam nga tey mën naa koo sànni sax muy war damay ñëw ba ci ay ci combat bi wax dëgg yàlla cheikh bi te ñaareel bi mooy ñun ñëpp ay doomi Sénégal liy foloo day jeex fi ne xool léegi nga gis mu jeex kii ànd ak kii kafre parce que boo xoolee seen deuxième signature sa xol day sedd nu ñu café nu ñu reetaanee di tooñante noonu loolu la ñu xam ci Sénégal parce que sport dafa war a boole te Balla kii loolu rek lañ ci gis nag cheikh bi macha allah. ñu ñëw ci politique ci actualité politique tamit il faut ñu laal ci tuuti ci. Serigne Sepp dugal nga leen ci politique yor journaliste yi ab Serigne politique du métier ab Serigne buñ ko xamee ñu ni fay la léegi ab Serigne bu demee ba toog ne naan day kii yëpp politique see naan bii kii fii sëñ bi bu leen yéen nag yéen a tax ñuy saaga Serigne si de parce que man di ma dugal ci politique ma wax ci loo xam ne xawuma ci dara tooñ koo xam ne wóor na ma ni lii waruma ko woon a wax. tey ñu ni xaas kat dugg ci loo xam mara day taali xam nga sama wàllu liggéey su ma ci defee accident lan la ñu wax liggéeyam la mais loolu sa liggéey boo defee accident yaa ko tey de
avis mooy waaw waaw léegi lan moo tax nit dem jàngi métier wax kese nit dem jàngi ko ñu ne journaliste la jël journal bi dem dugal ko ci football ba xam day joxe avis foofu ci football war na am xelam bu rafet mais du tax mu dugg ci sur le terrain di day football parce que am na ci loo xam ne du man maa ko man xam nga tey sarti politique tey boo toogoon fi laaj ma ko mënuma la ko wax di tey boo ma nee tax règlement maanaam wàllu troisième kii wala deuxième mandat ba règlement lañ ko bind mënuma ko wax di mën naa cee wax sama xalaat bu naree yëngal réew waaye mënuma cee wax ni fii lañ ko bind wala fii lañ ko kii nag seex bi kon man ngay politique loolu dëgg boo ci faxastaloo yaa ma ko yóbbee acca bisimilah. da ngay joxe sa xalaat. waaw bisimilah ma joxe sama xalaat waaw. gis problème yu bëri fii jotoon a jaar diggante Sonko Adji Sarr ba gisoon nañ fan yee jàll jot nañoo convoqué kii di Ousmane Sonko yow lan moo nekk sa xalaat si procès boobu. man de projet boobu boo ko déggee damay tiit moom. yàlla rek a tax may wax nag moom projet bu tëral ay nit ñaata bakken. loolu doo ko dégg boo ko déggee doo tiit ngir yàlla projet boobu de billaahi wal kitaab dañ ko war a gas boobu xóot ñu suul ko xam nga lan moo tax ñu respecté sa bakken yi ci dem ndax heure bu projet bi taxawaatee nit ñu fàttali ko ci bakken yi ñeenti ka nga xam ni kër googu la dëkkoon xolam dootul neex te ci loo xam ne ba léegi mënul taxaw xoolal tey ki nga xam ne moo ñëkk a yor dossier bi fan la mujj ñu ne dem na barzaq ñu joxaat keneen ni dafa am ay mbokk moom du ko jël ñu jël jox keneen kon projet boobu bu la tiitaluma kon duñu ay nit parce que réew mi dafa soxla jàmm ak salaam réew mi dafa soxla dal réew mi dafa soxla tey ñun ñëpp ñu war a tëdd nelaw war a tëdd nekk ci jàmm ak salaam mais réew mi nag nekk ñu fi pour projet man jour boobu li ma ci daj damaa dem banque xaw tuuti sëñ bi musiba dal ba gars yi sax ñoo mujj ni ma wàññeekul parce que lépp di ci profité nag Cheikh man xaw tuuti ñu toj sa woto billaahi la si nit ki ko jotuma àgg banque su ma nee la tolloo na moment boo xoolal parce que ñi banque yi kenn ñëwul ci man toll na moment boo ni fii ne problème boobu laa mujj am dama bàyyi ba guddi ma dem ci gab bi léegi tey imagineel bu fekkee kii bi tey bëri na ñoo xam ni loolu dal na leen mu ñu war a xëy joxe dépense mu tëleen parce que seen xaalis mënuñu ko récupérer comme man ni ma dalee woon parce que man dama obligé bàyyi ba guddi ma ànd ak ay nit profité dem ci gab bi jël li may jël kon réew bu demee ba toll foofu nañ jël projet boobu nag cheikh bi ñu atte ko wala ñu gas ko ba mu xóot suul tax te ñu xam ni dëgg billaahi lazi man maa la wax léegi gis nga fen lu mu bari doole jàppal ni day dox di ruus yàgg dëggay mucc projet boobu ñëpp jàpp na ne politique moo ko lal ñëpp jàpp ne dañoo bëgg a faagaagal Ousmane Sonko yow lan moo si nekk sa xalaat. man nag naturel jàpp ma ko xaw ma ci dara xaw ma politique ko lalin man ci wàllu projet bi laa am ndax gis naa li fi xewoon gis naa coow la gis naa ñu fi faatu kon projet bi xam naa ni dëgg projet boo xam ni wax dëgg yàlla gënul ci réew yi parce que am na ci loo xam ni xam nga sunu borom moo ni maa bind waaye yemalewu ma cheikh bi am na ñoo xam tey boo leen convoqué bis bu ne ñu ngi dem di wuy ji tribunal du ñu ànd ak sax ku dul seen avocat waaye am na ñoo xam boo leen convoqué woon guddi sax bu ñu xëyee gis foofu fees dellu parce que yàlla moo def loolu ci ay nit mais man damay xool toujours nit ki li ko yàlla defal ma nangul ko est-ce que dégg nga wax bi ay na est-ce que dégg nga wax bi waaye nag comme ay yee moom man wax dëgg yàlla lu ma la ci wax xaw ma dara waaw. sëñ bi kàddu yi rafet nañ waxtaan bi rafet na tamit kon lan moo nekkoon sa mot de la fin. di sant yàlla di julli ci yonent bi di kontaan di rafetlu émission bi di nuyu soxna si macha allah moom it jàmbaar de ndax émission bi kale bi yàgg na trop vraiment waaye nii la àdduna nii la lu jot rek suñu borom mottali ko yéen it yow di kontaan doonaka bëgg nga maa dugal ci lu ne mais vraiment seen cadre liggéey la rek di wax sama mbokk sëriñ si nañ moytu journaliste yi nañ moytu micro gis nga lii dugal na nit ba mu tëdd mënta nelaw gis nga lii wóor na alxuraan dugal na nit kaso dafa am benn waay bu ma mës a wax mu li ma la xew na yàgg tuuti ñu convoqué woon ko police Pikine bi ñu ko jàppee bi mu génnee gars yi dégg ko micro tax ma dugg kaso micro tax nga bëgg nga tegaat ma micro waxatuma pour nga xam kon nañuy moytu bu ñu tiimalee micro ñuy wax yéen yi ndax micro mën nañoo dugal wala sa question yi laaj la ngay foncé di jaay fit ba ñu teg ko nag sa fit bi di def tëf fekk jël nañ ko c'est trop tard nañ moytu loolu li laay war a suuli te ñu xool liy defar di ko wax te xam ne dañoo am njaboot ñoo bokk Sénégal ñoo bokk réew mi équipe bii ngir yàlla ak yonent bi bu ñu catu suñu bopp mënta weesu mën a bu yàggee yàlla seetaan ñu te bu ñu yàlla seetaan ni dóor yi metti lañ ñuy dóor non way non sax man daal vraiment est-ce que xam nga ne yàlla mi ñu tiim micro caméra laa tiim billaahi wal kitaab bëri na yoo xam ne fii ne damay romb rek waaye dama ko seetaan tey bëri na yoo ma wax loo xam ne léegi laa ko dégg nii pour nga xam waaye nee naa
man de su ma nee mën a jël leen micro bi jël leen na ma président wool ni ma acca demal waaye de ni man ak xaas équipe bi buñ ko dóoree roy def nañ signé buñ ko dafa simple gis nga tey bu ñu jëloon benn commissaire de police rek jox ko dossier boobu ni ko képp ku génne ni équipe bi mën na ko jaar mu am ndam demal nga attendre ko mu jël ci ay kiyam lu mu laaj nañ ko jox waaye nag buy dem Qatar nañ ko booleeg nit accompagner policier soit que bu fekkee fii lay ñaanee police dem këram sëñ bi di nga gis sëriñ su bari ni woole ni leen dindi leen vidéo ci internet bi man maa la wax li nañ ko def rek nga xool vraiment di leen gërëm di leen sant jërëjëf merci. Cheikh Ahmed Cissé indi garab gi la ngeen jàkkaar lool muy régu lu muy def dafay rëyal dafay guddal su awra bi tuutee mu rëyal ko su gàttee mu guddal ko su dëngee mu jubbanti ko 100% naturel la amul effet secondaire ngir jot ci garab yi la defal 77 478 12 12 wala 77 285 38 38 wala 77 372 96 96.